nañu tàmbalee ci bu njëkk ba. Saar An-Nuur aaya 41 ak 42. ci aaya 41 yàlla mu ne ci biir kër maanaam jàkka yoo xam ne yàlla digle ñu di fa tudd aw turam di ko sa sabbaal suba ak ngoon. aaya 42 yàllaa ngi tàmbale ci góor yi la koy tàmbaliwaat. lan la yàlla di xaar ci góor yi ba muy wax góor? ci aaya 41 yàlla daa bëgg jàkka yi nekk ay bërëb ngir góor yi. góor yu dul dem ci jàkka yi duñu ay góor la waaw ci bët waaye du góor dëgg. nànn ngeen wax ji. loolu mooy am sunu yarul sunu doom yi. xale yi neexuñoo yar te dañoo bëgg yar xale yomb. dina yomb su neexee yàlla. di ngeen yàgg a jaaxle ndax ñoom, ndax seeni jabar, seeni doom, ñeneen tamit seen biir kër. nekk leen góor dëgg. nekk leen góor dëgg. góor dëgg mooy kuy julli juróomi waxtu yi bis bu nekk ci biir këru yàlla yi. ci kër maanaam jàkka yu yàlla digle ñu di ko yëkkati. lu ëpp loolu ci mujjeelu aaya 41 yàllaa ngi wax di ko sabbaal suba ak ngoon. ngir lan? góor wax tasbiix, sant yàlla suba ak ngoon ci jàkka yi. mbir mi yamul foofu. ci aaya 42 yàllaa ngi yokk ci lu góor dëgg di nuróol. gaañoo xam ne njulaakum njaay du leen mësa fàbbi ci tudd yàlla ak a taxawal julli ak génne asaka. ngir ñoom kat dañoo ragal bis ba xol ya di wëlbatiku ak bët ya. góor dëgg ki jara wax góor dëgg mooy góor bu am doole. maanaam góor dëgg mooy ki nga xam ne ay mbiram du ko taqale ci fàttaliku yàlla. ay mbiram, ay njëndam ak ay jaayam dañoo ànd ak fàttaliku yàlla. dafay julli, dafay joxe asaka te ragal na bis pénc. loolu mooy góor dëgg. waaye bu ko liggéeyam puusee mu bañ a fàttaliku yàlla, muy fàtte ay julleem, kooku góor la ci bët nii rekk waaye du góor dëgg. bu ñu tàmbalee wax ci njaboot, yàllaa ngi tàmbalee ci mbiru njaboot. tàmbalewul ci dara wala ci beneen kàddu du dul benn rekk muy góor. kon nañ nekk góor dëgg.